sen dundal sen ilaha illallah cey sen gis ngeen ko noonu Alaaji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène mooy yóbbu ndogu ànd ak Serigne Moustapha Sène ak Serigne Ismaïla Sène Serigne Khadim Sène Serigne Fallou Sène Serigne Yaram Sène neen na ñëpp waxaat ne Serigne Cheikh Ndigal Sène yal na fi yàgg lool tànd ak wér. ne balaa moo jublu ci waxtaan bu jëm ci sëñ Cheikh Ndigal mi toog ne day jot li moom sëñ Moustapha ne njaboot bi nee na kenn ku ne ci ñoom lim jëf ci jëf ji nee na moom ak ñu mu àndal ñëpp. juróom-ñett muy 18 millions ak ñaar fukki junne ak ñaar ak juróom-ñaari téeméer nee na mooy liggéey bi ñu jébbal sëriñ bi. sëriñ bi nee na yokku nañu million ak téeméeri junne ak fanweeri junne yu tegal boole woon nee su ko defee rek seet nee loolu yëpp nee na dañ la koy sant rek seet nee ñaanale la ko rek seet yàlla yokk say fan yokk sa kattan yokk sa sañ-sañ yokk sa martaba yokk sa wilaya
yokk sa lépp sëriñ ci barke sa sëriñ bu tedd Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah nee na ñu ngi la koy siyaareel di la siyaareel suñu waajur yu tedd yi nee na muy Serigne Mbaye seen mag yi mag nee na ak yaa Adja Fatou nee na ñu ngi koy siyaare bu baax moom it nee ak Serigne Mbaye seen rakki mag nee Serigne Ablaye Sarr ko nekk Serigne Mbaye ñang moom Badel nee Seydina Aliou Faye Darou Salam Diané Seydina Aliou ñi Darou Salam Pelli Serigne Ibrahima Gueye Sombol Serigne Thierno Diouf Kergan Cheikh Moussa Sarr borom Dia Serigne Thierno Boham Serigne Adjuma Ngom Itali nee ñu ngi leen di siyaare bu baax nee di siyaare Serigne Bara Serigne Juma ak Serigne Bara Serigne Imam nee di siyaare suñu ndey ci biir daara nee di ci jiital yaa Adja Ndiolé Gueye ak mboole seen soxla ci daara nee loolu daal moo nekkoon barkeelu bi nee liñ ciy teg rek nee laataa ñoo def dara nee naa na sëñ Daouda sëñ Daouda Ndiaye nee na sa sëñ Daouda mi ngi ko joxoon nee mi ngi nee gërëm na ko ci sa biir ngërëm nee yewi na ko tey nee wóor na ko daal nee mosuma def lu ko naqari moom si Moustapha nee na gërëm na ko ba sa kanam seen nee yewi na ko tey ci fajar bi seexal ko tegaat ko ci say loxo nee mu andi ak baayam liggéey nee wax na ko nag ne bu ma ci amee ndigal ci sëriñ nee dinaa ko jox sama doomu jigéen nee na bi ma ñibbisee ci ma jàllam bii nee téeméeri junni la ko jox te loolu nee na am laxasaay mosu ko koo defal nag ndax nee na ko bii nee na moom si Moussa ki laxasaay nee def nañ ci million ak ñeent fukki junni nee si Daouda mii moo def téeméeri junni nee am na beneen laxasaay bu ñuy wax si Aliou kooku it def na te téeméeri junni nee bu manqué fukki junni ak juróom nee ñoom ñaar def nañ loolu ci biir loolu nee na yëf yi nee na neex na nag sëñ bi nag cëy nee yëf yi nag nee neex na de sëñ bi nee lii daal nee na li desati daal nee na nga toog fi nag si biir sax si dàkk na nee na ñu lay gis rek ngay wér rek ci barke si Ismaïla nee loolu daal la ñuy ñaan ci nee jàmbaar fàkk mooy sëñ Ba nee dëgg li ko war yëpp def nee yëngal na bés bi nee bañ ko jàppee ba tey nee dëgg toog toujours maa ngi koy gis mu ci yëngal di ci def lu ne di ci soññi bi mu ñëwee nee na jox na ko ndoxul boppam ñaar fukki junni moom si Moustapha nee si Baara jox na ko nee mu lay ñaan nga ñaanal Cheikh Mouhamed Lamine nee garanti ko yokk ko ndax kat ne yéene bi rëy na nebet bi it rëy moom daal nee da ko wax ne nee na ndax ñu ñàkk laa coow baaxul waaye nañ koy coow rek ñu koy coowee jàmm ak salaam te luñ ko gën di coow muy gën di yokku rek ci barke seen Cheikh bi nee na moom ak ñu mu àndal ñëpp nee ci kattanu yàlla daal nee sëñ baa ngi noonu yaa ngi noonu nee noonu it moom la lay seere Cheikh Ismaïla seen imam mais kon nee Cheikh Ismaïla yi nee jàmbaar fakk tëdd nee na Cheikh Mouhamed Lamine da koy tooñ yenn saa yi nee na yenn saa yi mu ne ko xëjati ma seen diggante ak si Ismaïla nee par yenn saa yi nee na moom man dankal bay pour peñ nee na man ay seen bi loolu bu ma dalee rek dinaa fi jógee nee na dëgg dëgg loolu it nee lépp neex lool nee lu mu guddi guddi nee na ma fëgg ko ne ko acca jógal ñu doxantu
nee na ma ne ko yow moom di nga sonn moom nee na ci yéen yaa ko seq ak ndongo daal nee na dëgg-dëgg moom it nee na moom ak mbooloom ñëpp nee def nañu Pastef ci ndogu nee na moom si Ismaïla mu seere ko mbooloom yëpp nee ci ngërëm bi leen gërëm nee moom it nee na yokk moo képp ku mu ànd voilà mais nee seere yi nag nee na mag yi rek la ñuy jël waaye bu ñu ko koy jël ñëpp nee na dina far doon beneen loxo nee na ñu dem ci sëriñ Xaadim seen Baay Faal nee moom it nee dëgg jàmbaar dëgg nee na moom mooy yëngal yëf yi di ko neexal nee na moom bu nekkee si mbaar nee na si mbaar la jàpp ci bopp bi mu sëgg rek mu def nee na moom day wax si Moussa yow moom yaay seen bi waaye seen mbaara moom nee na xam naa li muy woon si Xaadim xaritam la alay ko rek dégg nga wax ne yàlla alhamdulilah te kañ ñaan est-ce que waaw Cheikh Mouhamadou Fadal men waa kay Cheikh Fadal daa xaw a sori kay doole waay daa tukki daa takk dal yi moo tax xam naa nee na sëñ Fallou mi nee dama koy wax ne yow yaay yoon wi nee na moom lépp lu nit ci ñun ñemewul nee na dañ koy wax rek moom ñeme na nee na ci lu baax te nee na dëgg jàmbaar dëgg nee na ndax nag million ak ñeent fukki junni du caaxaan la te Agor dégg nga ko dégg ngeen ko sëñ bi mooy seere sëñ Moustapha li mu waxoon sëñ Fall nee na daf ko waxoon ne dangay doon rek ak waxambaane di leen nee na ba mu koy wax dama ko boole woon ak waajuram mu jigéen mu ne ko waxambaane di leen bu ñemee fanaan ci biti ñemewul fanaan ci biti mu ne ko amoo rak man sëñ Cheikh Ndigal am ma woon rak nee na góorgóorlu ak ndimbal moo ma indi fii yow saxal ci loolu te ñeme rek nee na fii mu ak si ngóoram moo ko fi andi nee na te ñii ñëpp nee na seen rak defuñ ci seen i jëf nee na loolu beneen jàngale nee na ñaari góor yi moom nekk ba nee daa mel ni ñaar ñëpp dafa naan ci néeg bés set rek nee kii jëm fii kii jëm faa nee na duñu ànd moom nee na bu ñu ànd rek barke Muhammadu waaye bu barke amee waaw góor añ nee na ñu xaaju nee na jàngale beneen bi mooy ñii ñëpp ku ci nekk da nga def sarak defu caag yow da ngaa def sarak def te ku nekk am na li mu war a waaw góor nee na dëgg Sëñ Fallu moom nee bu yoree lu rafet nee na man si Moustapha bu ma ko wax ne da nga yor rafet ndax ku ma koy wax mu ma koy jox te loolu nee daa bëgg nga ñaanal nee na mu saxatee tàkk ak lu rafet rek ci sa barke nee na demal mu ñaan waaw saxat lu rafet rek waaw góore merci jërëjëf nee na noonu it sëñ yaaram seen imam waaw góor cere nee na sëñ yaaram seen nii ngay gis ne imam la bàyyi bàyyi xaal nee na ni nga koy gis ak ka gaaw ci joxe nee na birib mu jox la nee nga xëy na quoi nee na li ko gën a neex ci suñu jaar nee na moom buy naa fi la da ngay foog ne moom dañ koo far dëj nag gas ko mu su dëgër ñu dëjaan ni nee na teg rek nee na nii nga gis sëñ Cheikh Ndigal sa mbër saa su ne
Bukan dari syariah. ne yaa ngi diggante sariya ak xaqiqa cek Bukan ya nafila. ne si yaram buy nafi Baiklah. nee na teg lay def Apa kan? nee na bu dee si Babacar Kamu mana? nee day takk nit yi daa takk ay la hay nee na sol jaas Ini kendeng tinggi tinggi. nee na ma ne nii di ci kër si li nga rek la Kamu karang agak. nee na damay gis Bapak kara alu. nee si Babacar Allo nee na bu yëngatu di jaay dem kanam dem ginnaaw Dewi dia mau mikro. nee na day fàttali ci kanamu micro ne nee na loolu moom Ala kini anna ku jambe gunaro. nee na Allo yi nga xam ne boo doon jaamu yàlla si Cheikh ndigal Betul kok. nee na bu tàngoor Kamu dah ayo nu. nee na da doon gis nga yëngatu rek Orang ayo nu iro. nee na mu wóor ko ne yëngu woo Ndak koyo ne. waaye dañ la yëngal nee na loolu nag Ndak koyo ko koyo. nee na mu tax gars yi jàng leen di yëngal nee si Babacar bismillah Jadi nun fop. nee na teg leen yéen ñëpp ay ilaha illallah aw góor est-ce que mais góor góor la ilaha illallah Sing alaji seni ibadah. nee sëriñ Alaaji Seen it mënuñ koo ñàkk a tudd nag Kamu tendi. nee ndax moom it nee dañoo dugg ci oto bi Jadi dah harus mana bayar biro. nee na ni nga gis Baye Fall pire ni So mai balo fen ni. nee te Baye Fall ko neex it gis nga Oh, nee xam nga gis werang karo kurang. ene o daw loolu bona kana kese may ne bona kana ke ka hum nee biñ nekkee ci oto yi Kamu dapat pam. nee moom suñu saadaane ci kanam Agar apa pam oto. nee na moom nii mu féete kanam oto bi Ngeen he. nee na ma ne ko hee Ayo kam. nee na mu seet ma nee na ma def nii nee na moom it mu def noonu ñu ma defaat nii mu def noonu cek Allahu akbar Dia ben lol. nee na yëf yi ne lool Awak datang ke sini. nee na bi ñëwee di werse Kamu kon den lo ke sini Ismaila. nee na dama leen a solaloon bu mu si Ismaïl Tagaro. nee na ñu ñëw Lab len nuru lay jumne ro ko mari. nee na ma ne leen nuuru lay cuuf bi laa sol tey Tamba di. nee ñaar si Comme ñaan na den ko jut. nee ma ñaanal leen ba noppi Be ka den kam do kini. nee dugal leen nag ci biir mbub mi nag Ko kumbula den kam. nee ñoom ñëpp ma yiir leen ci biir mbub mi Lab ne nan git yone ne. nee na ma ne leen weexe leen nii Barke to ne no. nee barke leen nit yi Sax to ne na waju. nee safe ji seen wéju seen Cheikh ndigal nee ànd bayre ni moom ak martaba ak ijaba ak fasaha ak wilaay la ilaha illallah fekkal ñaan yàlla men cek jërëjëf ah gore nee noonu it da ko yéene ci ñoom ñëpp Nda je kami yakare. waaye am na yaakaar bi sëñ bi nee na ngeen dégg ñaan nag dégg leen yéen ñëpp min Amin. waaw góor min la ilaha illallah min jërë ngeen jëf Kewe na mene para para fa 2000. ne ci weeru koor Ande jam ko. xam ni jamono dina xat cek dara nit ne ndax nag Sing Ismaila ko mo dero fa. ne si Ismaïla mu sëriñ bu tedd ba Ka bi anu. ne def laa defal Wajib na sayir. ne nga mën a ci saayir mën a ci baatin Ya mo ken. ne ndax defal Ka kay ko ken. ne fexe ba defal Ayo bay. yow na Nda ken kendan. ne waaye defaru ba defaraate Bangan kendan. ne na ñoo ne defaraate Ya bot bangan. ne dañ ko lépp defaru Kendan. defare ne na loolu ne yow rek a koy billaahi oh Kene koy. ne na kon nag loolu nag Billahi. ne billaahi Mo ci sat. ne na mu gisaat Ala kemtan. ne na muy kéemtaan Kene bu na dini Islam. ne na mooy yow ci diine lislaam moom nga doon Kero kala ita ma indakum yanfadu ma indallahi baqi. ne ni la xam ne maa indakum yanfadu ma indallahi baaqi Aya nene. ne na aaya loolu Awora xami. ne wóor na ko moom si Mustafa Ko gaay no tax. ne bokk na ci ñi tax yàlla wax wallahi yes Yam ken. ne ndax lii Ku nan nen ken. ne ak lu mel nii Ken fok. kenn foogu ko Fok ku na yit. ne ku ko foogoon it Da xalaati no. ne dañ koo xalaatul Xalaat ku na yit. ne na ku ko xalaatoon it Fok ki no xeetu li. ne doo ko foog ci xeet nii Kon koy. kon nag Fay mo do gum. ne nañ gën a takku Go le rek. góor yàlla yi Fay mo do gum. ne nañ gën a takkaayu Le tro ko sut no. ne topp ci ginnaaw sëriñ bi Des fa ni. ne bés bii Ke ka jare. ne amul lu mu jar Ngiro ko ni. ngir nit ki fekk Dim fala anna. ne jëm ñoo xam ne Képp ku ga una. képp ku ko gis Képp dara. sa yaram am fa Ku ga una. nee na képp ku ko gis Ko ma. fii ba Makka nekk du kii nee na wax ko Ay. amul fépp Mena soma je. ne fii rek la
kër si son kon kenn ne ko loolu ñun rek a ko jërëjëf sëñ ne jërëjëf se jërëjëf sëñ jërëjëf se mais loolu ne yegg si lool te wér ne la saay jërë ngeen jëf ne jërë ngeen jëf kon ndogu nga daal ne ndogu bi daal ne si kar si yéen lañ ko jagleel ba faw ko ba faw na képp ku lay naa sëñ Cheikh Ndigal yaa sam ñu tayoon foofu ne képp wax ne sëñ Cheikh Ndigal yàlla fi yegg ànd ak lool ne Cheikh Ndigal yaa sam ne lool doyen Cheikh Ndigal yaa sam ne lool doyen amin sëñ bi nee na yow rek